ak moy tabaski legui condition dañ ne fu fekke amul lo dimanche xar mën nga tabaski lan bu fekke amul la li nga tabaski ma lolou moy ñet fan ci top bu fekke amul lo mais ñu accepté ñun ñep activité ni tabaski dimanche la arafat moy samedi lolou donc ñun ñoo nek ci luñu neex legui nak ci taxaw ne war lañu bis nangam war lañu bis dal il faut mu crédible ñu nek ko xam day nek ci dëkk bi tay mu wax lu ko neex suma mu jël a yonent bi depp ko wax lu ko ne def lu ko après ñi top ko ñi dofu légi les sénégalais dañu xamul sen diiné c'est ça le problème au fait légi mort ma tax pas moy suggéré ñom imam ñu dimbali sénégalais yi xamal leen sen diiné problème bi lolu kessa la moy jang bi abbas mais xadim koy def sénégalais ci walu wow sénégal ak histoire bi mu am ci walu diiné sénégal ak mak yu bax ak non sénégal ak mak yu bax yi fi am jaar yépp ay sen ndono nek fi batay am ay millions sénégalais yu top ñooñu def leen ñi nga xamne ñoo di model est ce que mën nañu japp ni du diiné dafa tumurank fi ci fi nga xamne modi mim rew am nga problème mu wèr wi ak julé ndok woré ndo yalla waxut fenn ci benn téré wala benn hadith wala benn aya né julé ndo len ko ri wala tebeski wala woré ndo wala woré ndo amul ok war nako wa ma ñew ben ñaarël bi moy fi ci Sénégal kenn ku ne ci nun bu solé mbaxana nga xam tariixa bam bok bo gennan bo tuddé tariixa bu jaay la ba kanam Sénégal ñaata tariixa fi am néma kenn xamul num tollu kenn ku nekk am kilifa gogum am kilifa go top fekk say mam ak say mamad diko top lolu bu fekke munuñu fexé ba tariixa yépp bokk ben nek ben munuñu fexé ba ñuy waxando ci ben di yëkëté ndo di tégando mënta nek parce que mbaxana mi mu sol mom sama dom bi boko solé rek ñu yobul kër bay ñass imam mi bo solé mbaxana mi mu sol boko solé ñu yobul kër bay ñass man bo wo sama tour ñu xam fam bokk sama dom jo tak lo ne ci ci mom bi bo tax ñu xam fa nga bokk bo ne khadim khadim yi di ay ñassen ñi ngi fi di ñu ñassen di gamu di ziar da khadim lañ wala bamba wa ma ngi ñew nu mu nak ñi sant ñass nek ay mure ñi ngi fi exemple lolu xam nga nak lolu wax ko ci émission bi wa ci waxin la nak waxin la nga waxin lay wax xam nga man dama lay wax xam nga waxin la mu ngi ton sa borom sikim bi comme dañu tok ci émission bi di wax il faut que ñu li sama dom bi nañ yeen nañ leen effectivement sénégal dafa am luñu fi fekk mu sax fi ba saxi reen xam nga garab bu saxay reen bo indi wul ndaraan gu mag te nu ngu ca yagg do ko buddi dafa am tariixa yu fi nekk ko tuddu tariixam feresu ko kep mu jël jasi mba mu jël mba mu dem ci réseaux sociaux mais tariixa du diine ba da xam nga ba tariixa du diine ya waxu ma ne diine la xam ngay wax diine la waxu ma ne diine la dede bu la accaparer waxu ma ne diine la dama ne tariixa du diine waxu ma ne diine la yonentou bi joge na ci juroomi temere at te ben tariixa amul waxu ma ne mais tariixa yow dafa am tariixa bo bo wa way ma mais xamna yow tay dafa am tariixa bo xamna ne tariixa amul may ma ñew lu tax nga commande nga nungu ko mais xamna ne amul mais ñu bay ko mu yegal damay bay magale dama c'est à dire que il faut éviter dede bo ne tariixa du diine tak il faut éviter entre guillemets le mobilisme dans les quartiers résidentiels non non xam nga bu fekke yaa ngi wax pas faire de la chose propre un dépotoir ou n'importe qui dépose n'importe quoi moi je dis que on peut pas s'autoproclamer chef religieux si on n'a pas étudié et profondément alors defal nank bo fi beugé joxé ay règles religion te lolu amul da nga weddi yalla weddi yonte bi dañ lay nopi dedet weddi wuma yalla non dedet tariixa amul ben chef tariixa bu lay wax ne tariixa warna c'est ahmed khalifa ahmed dama ne limay wax ñimay deg dang may bay ba ma agalé yaangi wax ma dirijeug dama ne rew mi dafa am ay tariixa yu fi sax kenn ku nek am kilifa gogum top ko say mam top ko say bay top amna la amna mom mi tariixa bi bokul ci tariixa du chef religieux ne len amna wala bu di ten señ bi acha imam acha dama bëgg bu fekke dañuy wax amna ñu waxtaan mais waxuñ lool dañ ñu ne est ce que tariqa ci diine la bok wala deet lool est ce que yoonu bi moko sa ba nga wëjël no xalim man waxuma ci lool la man waxuma ci lool non xalim docteur pour ma leral ak xadim batay waxul ni man waxuma lool tariqa diine la deet man dañ ma laaj ci woré dog woré ndo may wax li nga xamni japp na ni bokku na ci li nga xamni dana tax ñu jëm ko indi jafé ndax
deuk bu nek amna gam am nga magal am nga siar kenn ku ne am nga sa aada ci sa tariixa am nga sa cholin am nga sa sikar boy sikar am nga jangoy jang mais waxuma ne dama la bëgg xamal ne yerna téré yi newuma la tariixa diiné la waxuma ko na leer boma baye bama eggal sama serigne nga usta sama serigne ngeen damay bañ damay bañ ba ma agalé xam nga lay wax dañ la baye wax am ku ci sos lolu man dama koy bañ dang koy bañ do mais bo legué ñu né mi ngi togon do am dañ koy bañ mu yégalé dañ koy bañ mu yégalé après nga jël contredire na baye mo suma xé mais dañ ko bañ mu yégalé man dañ ma laaj demul na xam nga loma bëgg yow en tant que ki traditionnel di yomb waxi dembu man nga ko wax man bu mo togué bu dé mala gëna xam la jor gën la xam alburi gën la xam la ca dess mais du tax ma dog la ci lolu mais dama ne bo bëggé ci bo wajé ci yalla ñu lëntu bi wax ci lo xamné bokku ci duma la ñaka dogalé dédem waruma dogalé yow kilifa nga dañ lay déglu sa wax dafa fort yow fiñ lay xaar bu fi nga ma dogé man limay wax buñ ma déglo ñimay déglu ñu sét ñu lay déglu dimay dég dima sétane dama né réew mi dafa am ay tariixa ay nit yalla yo xamni dañu jaamu seen borom ba yalla suñu borom am lu mu leen may tariixa bu ci nek am say taloube am ñu la gëm top la ak sa wéru bop dégluma rek man waxuma lolu jëm ci ba tay dama né waxuma né tariixa moy diiné man ab julli la amna juroom ñaar fukki at yu manki toti jang na alcorane dofuma musu len ma deg ma waxi dof du tay la tok ci tele suma toge ci tele di wax defna tele 20 ans suma toge di wax dana xam limay wax waxuma ne tariixa diine la yeena ma laaj ne julendo bi ak ñaka julendo du lol ngeen ma laaj ma don indi leral ci lolu leral ne len fi def rew mi di senegal bokul ak maroc bokul ak makka bokut ak egypte bokut ak france bokut ak tunisie bokut ak fenn lolu la len don leral bu ngeen baye ma wax lu leer nañ li tax lolu am fi kenn ku ci nek dafa am ñu reugum top la di deglu sa ndigal so joxe ndigal ñu jëfé so joxé wul ndigal duñu jëf li lay bëgg leral waaw mais waaw lolu nak li nga xamni li mu ngi koy dindi serigne sidi mukhtar bi mu togué yalla suñu borom dogal tombé ak ki nga xamni ki moy serigne abdou assal amin serigne cheikh jité khilafa gi daf bam ñëwé daf ko né so gisé wër ma wori so gisé wër ma tebeuski lolu indi na bo xolé tebeuské ndo ci bor bobu danaka ñaari at yi ñu ko doon defando kon lolu da fay indi ni li mala wax né la nit ki nga xamni ñi ko gëm dañ ko gëm diko déglu su joxé ndigal ñu jëfé su doxé ndigal ñu jëfé lolu mo am ci biir sénégal bokul ak yenen réew yi fi dafa exceptionnel ndax so xolé tay ni nga xamni ni la rew mi doxé ku sa serigne wo lu mu wax rek ca nga nek bu sa serigne wo lu serigne wax deful lo ci lolu moy li nga xamni mo fi am parce que kenn ku ci nek xamna li may wax ni lu leer la lu ngeen xam nit ñi dañu am ay serigne gem seeni serigne di deglu seeni ndigal lolu nak moy li nga xamni li mo indi li te lolu du fi juk wala du gaaw wa d'accord legui lolu amul parce que tariixa yi fi am ci rew naar yo ñu tuddu lu joge bu ci lolu yoonu murid ci jaana qadir tan da bax yep ñinga maroc ñinga algérie ñinga tunisie ñinga lutax ci jaan yi bokku ñu lu ñuy sikare ñu baye ko mu yegali na tiawon di sikare taxawal na tiawon di sikare cene ba du ko sikare ñasen du ko sikare keur seydina limam di sikare mais sama maye rek pour me relancer parce que débat bi amna solo buñu mokké ñu bi ñu gëj ci xalé dañu tass seen xalé ko tuté sa borom maye nañ déglonté de pour me léral parce que tamit docteur wa docteur nga may ma dama ko ñaan ci sabbi lillah jox la non wa dama defal nank rek dama bëgg wax né bo démé maroc am nañ lu 40 tariixa ñun ñet ak ñent lañ am da duñuy dañuy julli benn bes buñ ko tek tariixa yi man mi di wax ak yeen xar mi may fasay yeena ray serigne muntaha mbacke momu ko yone leg ci loxo serigne basir sa mu jël ko ci auto mu joge touba ñew ba fi bu len wax ne tariixa yi dañoo juuyo man serigne muntaha mbacke bu neun suba ci samedi
nañ ray julli man dama koy def wala amna docteur ma fofu ma pour ma leral à l'attention de tout le monde parce que dafa am lo xamné dafa am solo parce que dañu nek ci télé ñuy sétane Sénégal ak un peu partout dans le monde ñu japp ni rak ñun tarixé ñu am c'est des institutions de régulation sociale parce que itam fofu lay relancer imam ak ñi nga xamné bokku ñu sax question bi ak ñom Pamatar ak ñom Karim ak Doki professeur pour wax ni tayji ñun ñi ngi wéranté chip wér wanté ay dëkk ñi ngi julendo benn bëss di koré benn bëss di woro benn bëss depuis 100 ans depuis 200 ans té dëkk yoyu julit ye fa ëpp té pourtant sa suné nga dëgg ñu door nañu bomb ci jumaa ji ray nañu nangami julit té Sénégal bo ba légui malgré ñaari koré ñaari nangam jamm mi fi am batay imam dama comprendre une question damay ragal su ngeen bëgge bolé lu bari ci problème diiné xam nga indi nga problème terrorisme bok benen thème la dama wax rek ci batay non dañoo nek ci batay ci wër bi rek dinañ fi joggé té duñu non dañoo nek ci wër bi xeyna peut-être ma relancer ko ñeneen ni wanté buñu ñëwaaté ci walu wër bi bu féké ni point bobu donc point bobu mo la gëna intéressé est-ce que tamit la au-delà de l'autorité suprême bi ngay wax ñu war ci déggo est-ce que tay waruñu jëm tamit ci benen palier li nga xamné modi andi li nga xamné moy walu science pour mën ko duggal jëm ci li nga xamné moy sentu wer waw lolu xam nga day rejoindre sank li ma wax dama liñ fi wax yépp ni boko sété chambar ko bu baax bañ ci duggal xadar ak appartenance ak yoyu sét deug lan moy cause Sénégal ci benn dëkk ñu mën ci am ñaari dat wala ñett amna sax ma ngi fatelu ko ané yo xamné ñett korité amna fi té mu am yenen réew yo xamné ay jull lañ ko ñun té ñu réglé sen problème néna la té lolu batay duma ci bouger que ni problème am ben autorité nationale daf ci am solo tay ji mën nga dem Arabie Saoudite Maroc ak Algérie dañu am ben autorité bo xamné néna la même bu amé kenn wala ay groupe yo xamné nangu wuñu né japp nañu né tel jour lañ wara julli mais sen histoire ak sen l'islam démé na no xamni autorité nationale bi bu waxé dat dañ koy top loolu la wax né amagul Sénégal mais imam doguma la nga baal mais lan motax autorité nationale bobu mënuñu ko am fi ci Sénégal ah waaw kay loolu nak question la c'est-à-dire que lutax mënuñu ko am fi moy que état bi ni mu définiro ak laïcité da fay wax ne question bobu question communauté musulmane bi la duma ci dugg leg musulman yi nañ organiser wu jox état bi ben date par exemple su amone lolu état bi meun na len fekk ci bobu date leg fim nek ni xolal état bi Sénégal tay président Macky Sall wala président yiko jitu jour bi nga xamni commission biñu wax commission nationale jour biñu japp mom ñom lay top de façon on peut dire informelle parce que quand même il faut que mo am ben bis bu mu julli mais lundi ci le président Macky Sall dem julli pourtant amna yenen commission yu fi nek yo xamni dimanche lañuy julli kon moy difficulté bobu état Sénégal am ci meuna accompagner communauté musulmane bi ci ñu am ben date unitaire kon question bo xamni la état bi mo ci wara waxtan ak communauté musulmane bi dans ses différentes sensibilités té warna meuna nek dafa laaj rek ñu tok d'ailleurs ministre de l'intérieur commencé nako dajale len commencé waxtan kon problème autorité bobu fo meuna jar rek fofu ngay delu parce que même cheikh bi xamnako même affaire wér ak yépp nonou du question rek ben individu néni il faut que ben autorité mo koy valider ben autorité mo koy valider sinon voilà par exemple yow meun nga wax né man suis convaincu par tel man suis convaincu par tel donc ben ne serait-ce que pour Sénégal ben autorité nationale tay bo jëlé pays yépp ni ci monde bi ñom ñep ils ont une décision nationale tay même li ngeen di waxtan exception bi du exception pour Sénégal hein Maroc, Sénégal, Nigeria, etc. Lundi, lundi, julli. Pourtant, Mac, dimanche, lundi, julli. Donc, Pakistan aussi, je pense, lundi. Oman, bien sûr, nous devons Arabie Saoudite, lundi. Donc, voilà. Donc, il faut que moi, je me côté dans le nous relativiser quoi. Voilà. Bon, j'ai Sénégal, il lundi, lundi, rek. Yo, xamni, dañu bëgg ciow xolo rek. Non. Donc, question de fond là. Moi, que déjà, la décision nationale, déjà, Sénégal au moins, nous devons chercher l'alté. Il faut que l'État bicon waxtan à communauté musulmane bi. Benen bi moy lima la wax moy critère bi ci ban base lañuy jubo xam nga wax nga legui science
amna ay chouyoukh, amna ay borom xam xam yo xamni, je crois que cheikh bi ci le bok, je pense suma fekke j'ai mal interprété peut-être ay contribution voilà que ci calcul astronomique bi c'est pas nécessaire makka buñu waxé ni bis bi la nañ len ci top am ñeneen yo xamni gisunu ne critère bobu mo valable kon lool ça pose quelques questions au lieu que ñu nek fi di xolo ñun wa makka dañuy fonto nit ñi ay sawñe lañu way ay nar lañu ñun ay nit ñu lañ gënuñ ñu non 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 mais question bi moy il faut que ñu d'accord ci ben critère bo xamni en tout cas au moins à l'échelle du Sénégal parce que au moins ñun ay sénégalais lañ Sénégal lañ nek di jëm trouver solution fi parce que ñun on ne sait pas trouver une solution pour les malaisiens ñom trouver une solution sawñe ñi trouver une solution mais si une solution là pour man pour man solution la mais mënu mako imposer sénégalais tant que waxtan ba jubo ci tant que déglu ñu ma démontrer que ni sharia nangou nako ba ulama yeb dal ni li lu meuna deug suñu bop la démontrer ko fi ci plateau bi gaay ñu lay sétande yi lolu xajul fi ni mom xajul mais ala kulli hal man amna ci conviction que ni meuna nek parce que hadith bien sallam wax ci sur le calcul astronomique pour man meun nañ ci jëlé ni yonent bi téréwul calcul mais contexte bi arab yi nekkon ci temps yoyu ñaka xam calcul motax mu ne len sentu len man lool moy sama conviction sama dernier ouvrage d'ailleurs manko ci démontrer encore mais pour revenir à li am solo du man ma démontrer li ma xam etc non li am solo moy effectivement kon question bi pour man lool la ñaar yoyu tant que régler wuñ ko on va tourner en rond donc pour man buñu duggé ci affaireu tarikha yi fi salafi di fi commission balé buñ ci génn parce que yoyep ay conséquences ñak am une autorité la ak ñakam un critère consensuel kon légui nan lañuy amé une autorité nationale pour décider du calendrier au Sénégal ak sur quelle base je pense que suñu bayé ñaar yoy fi dañuy wëri wëri mais dañuy ci ñëwaat ba professeur Sanoussi Ba avec la permission de Nanaïcha tay ni imam wax nako wax nañu walu science walu astronomie xéena wara mëna nak bout de solution parce que tay islam wara mëna adapté wu ak réalité yi yu réalité yi jamono ji parce que imam bi tay bi tok boko tégalon deux chevaux ak Range Rover amana dina tanam dina yomb parce que dina préférer Range Rover bi ak deux chevaux bi pour mo wané ni rek war nañu mëna adapté wu par rapport ak yi nga xamné mo di walu science waaw merci Abdallah lolu deug la mais gis nga pour que la science soit un baromètre d'un pays il faut que ce pays ait une culture scientifique adina lepp dafa am yoon dama lay jox ben exemple gis nga américain yi prof mayma fof rek c'est important bala ngi kondi allez-y non yow mom lo bëgg yalla dama koy dello ci pour que science bobu meuna dimbali julit yi ci affaireu calendrier il faut que ulama yi accepter que science amna crédibilité bu sharia meuna nangou voilà voilà xam nga donc dafa am ñaari problème bobu déjà fi ci biir réew mi amna ño xamné dañu nek ci ben schéma bo xamné dañuy tagalé science ak religion suñu serigne cheikh ahmed tidiane si yalla nako yalla may leer dégg na ñuy netali ba tubaab ya démé ci wër wa débat la tay dem lañ ci wër wala demu ci wër wa damay wax rek ci profonde science bi xamna débat bi ci nek ñi wax naan apollo bobu mo taxone dañoo toñ yalla ba nit ñi di apollo serigne cheikh dafa wax mu ne man day buñ mo waxone kay ma and ak ñom dem parce que l'islam est déjà une religion de science un visionnaire lo mais problème fondamental moy est ce que ñun sénégalais xam nañ suñu diiné man li seigne sambou di wax dama ci d'accord à 200% xam nga lutax ablay man d'accorduma ak yow boy wax nan tarikha yi ay régulation sociale lañ pour man yoy ay schéma ak ay dama né institution de régulation sociale en théorie mais man en pratique gisuma lolu en pratique gisuma lolu dama gis ni tarikha yi source de division la dañuy netali ñu né ben way c'est anecdotique mais deug da fay nek ci anecdote alcorane sax dafa bari anecdote mu né waji dafa joggé 6e étage di daanu bi mu ñëwé bay bëga daar mu am ko ko capté waji né ya cheikh man cheikh seigne modou kara cheikh ahmed tidiane si cheikh ahmed khalifa niass cheikh abdou khadir djelani cheikh ahmadou bamba cheikh ahmed tidiane si mune ya cheikh waji nako mum ci muneko mo ci boko netale ñu degul olof du am sens parce que legui dañu xawa dévaluer suñu langue muneko mum ci parce que gem na ni amna ko xamne bu la capté won nga ne ya cheikh mune la ban cheikh nga ne cheikh modou kara mu baye la nga daanu fi ci sénégal amna ko xamne bu la capté won ne la ya cheikh nga ne ko ya cheikh beto mu baye la nga daanu
amna ko xamne bu la capté won nga né ya cheikh mu né ban cheikh nga né ko cheikh ahmed tidiane si wala ahmed tidiane si def baye la nga daanu amna ño xamne bon la won barke amel khalifa niass ñu baye la nga daanu rew mi division bobu motax waji wax nako légui bind nako munu ño am xawma pend jo xawma ben qualité parce que wolante wuñ parce que beugante wuñ man combien de fois la dégg ñu né bo démé wa keur rawane ngom wala wa keur abassal wala nangam nangam gis nañ wèr wi mais xana ñoo duñ ay référence religieuse c'est que ñun suñu problème li am ci suñu politique am ci suñu justice am ci suñu économie moy ce contrat de confiance bobu nga xamné dañ ko briser tay kenn wolotul kenn ku nekk soy waxal tay amna vidéo xamné boko dugalon fi ci YouTube mu am ko xamné day woté saga ko da Sénégalais julit la pour man problème mu wèr wi problème mu divergence yoy mom mo ci nekk ek tarixé yi bañ koy sos ñako don sos xamné luñ ci djublu won fofu sax amna luma lay jox commission nationale kri diiné yépp ku né mandaté nga kaga wolu mu dem togal la fa no xam nga kri diiné dafa bari yimay wax man dafa am fumay mané sama wax xam nga kri diiné duñu jeex amna yu nek ci ruqi amna yu nek ci yo xamni ci ay quartier lañu nek mais kri diiné yima xam difa dem kenn ku ci nek tan nga nit yebal ko mu bokal la ci commission ba mais téréwul commission bobu suñu joxé né wér wi sentu nañ ko gisunu ko dina am ñeneen ñu né gis nañ ko pour li professeur wax gis nga lima la wax moy fi nga bal ma pour li professeur wax c'est-à-dire non dama né ci non non c'est sans objet dama né lima wax dama né xam nga commission nationale bi yow wax nga ko ya tuddu nga ko légui xam nga commission nationale bi fekkante ni bi joxe nañu légui né wér wi feñna ñepp wori deug nga mais commission ah kay mané am lima wax mo am man duma waxantu commission bi mi ngi fi kër diiné yima xam ku né da ngay yebal sunit dem d'accord légui docteur amna dañ ko même égalé dama né commission nationale bi nga tuddu légui waaw waaw base la base kër diiné yima xam waaw amna ñu bari ñu fa nek ku né am nga fa représentant waaw kon légui bu fekkenté ni bi wolunte nañu kay bu commission bi né gisunu wér wi ñepp wéy ci bu ñé wéru feñ ñepp wéy ci man li rek la wax d'accord légui wal wa papa tar je te permets de relancer docteur parce que ñi ngi polémiquer bobu tay ci lan moy le véritable problème amna ñuy wax ni que autorité xam autorité islamique wala autorité religieuse bu amone tay ji ci réew mi na permettre ba li nga xamanteni division ñuy gis la du am amna ñoo xamanteni aussi nañ science mais yow en tant que docteur en plus ñuy gis parfois ngay def ay contributions yu am solo lan nga yaakar ni buñ fa demone tay ji dinañ mëna am ben date wala dañ trouver l'unanimité par rapport ak fête religieuse mais je rappelle que man ma doon wax mu dag ma man ma doon wax mu dag ma kon bayil ba dem ci suma fil idée parce que dafa am importance ñeen di wax mag imam bu ngeen ñoo ber wax ba paré mu bëgg ngeen bu ko nangu ci ñun est-ce que c'est juste professeur dama lay ñaan rek regard dañ koy baye mu yeggali après ñu joxar la dégg ci kër gi nga dëkk ñu lay déglu docteur soxna si man li ma bëgg wax moy amul benn commission bu mëna lier l'islam même bu dé dañ ko nommé par décret même bu dé une loi de l'assemblée du lier l'islam kon nañ déllu ci liñ wara wax lan lañu l'islam sant science nak mi ngi ci du yalla amna fu muy wax ne wali ta'lamu adada sinina wal hisab hisab moy lan mathématique pour que vous puissiez connaître le nombre des années mo ñu mëna mari tay ñu yéek à 14 milliards d'années au moment du big bang lolou luñ koy may wal hisab mathématique yeen ñep xam ngeen ko mathématique mën nga ci xam li ne ci kawnu bi yépp donc lolou lañu yalla wax ci alcorane donc science bi mën na nek mais science bi pour mu nek ñi nga xam ne ñoo koy jëfëndiko dañ leen ko wara expliquer bañ nangu ko ndax julit ñi duñu dajé ci ak rër lolou yont bi mo ñu ko wax waye bi yalla waxe ni wali ta'lamu adada sinina wal hisab amna lu bare lu mu yobale lolou mo tolok lolou einstein bind ne m égal mc au carré ñaari baat la mais fukki jooné téré xaj na ci égal mc au carré wa moy lolou deng moy énergie égal masse au carré du lolou
légui ce que ne lolu amna lolu Einstein wax mok li walitan le mot adad sina wal hisab mbollem lu mathématique meuna découvrir bang ci bir mu jëm ci mesurer le temps parce que Einstein fi mu daano moy waxna ne temps ak espace ben la mais agul ci waxne une heure de temps vaut tel espace manam le temps l'échange entre le temps et l'espace indi wuko te lolou même sun tarekha bi amna fu ko al ha'ithati bi amkanati al makani bon legui lan lañu yalla wax ci li nga xamne mom moy senu wer moy sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi ñiko gis nañu wor ñiko gis nañu wori ñiko gisul nak sañ nañu wëru ci ñi gis buñ leen doyé sañ na ja ñak wëru bu leen doyu mais dafa am fenen fo xamne yalla da fay wax yunus bi ne ko li tundira ummul qura wa man hawlaha ñi ngi lay wax ngir nga war ndey dekk yi ak liko wër ndey dekk yi ñepp d'accord nañ moy makka moy ndey la capitale de l'islam moy ndeyu dekk yi dakar moy ndey dekk yi ci senegal rabat moy ndeyu dekk yi ci maroc paris moy ndeyu dekk yi ci france donc ndeyu dekk yi waman hawlaha ak sa périphérie ñun nak ci périphérie lañ bok képp ku bok nekul ndeyu périphérie ndeyu réew juline ni capitale bi yaang ci périphérie bu ku nekul dakar rek nga nek tamba nga nek louga nga nek jam ñaajo ci périphérie bi nga nek mu ne ko wax len ko ça veut dire que waré bi iliman bi taxaw di jité fi yonent bi daan jité gisam daf ñuy engagé bu ko gisé né man kat imamu makka te moy ilmanu medina moy ilmanu fofu gis wér wérna ci man arafat be sangam la waruñ ko wéddi kon mu nañu teunku ci makk war nañ ko teunku su fekke né bu fi yonent bi nekkon ñu yegg ne yonent bi kat ma nga needu julli ñu ne nono yonent bi julleen wëru dañu julli gannaaw su bëgg est ce que lolu mën nañ ko okay koku nak taxawul ko bopam taxawul ci n'importe quel jakka ndax imam bi bu demone makka bu bëgge jitt ñu ne ko ci gannaaw te pourtant daxuñ ko ko de dafa am ko xamne mom mo meuna taxaw fi yonent bi daan taxaw di fa jité ñun nak jinga commission bi muy wax bu amé ku fay représenter ñasset mom cham iyan terno amadou cham jinga barki de bu mag mom ci dekk bi bu dekk tayba ngeen ci fouta khalifa badé mu joggé dakar bu joggé dakar bu mu ñëwé kilifa fa nekkon ni wayam rek mako wonon di jité kilifa yeen mew ra ko mëna jité ma jité mom sama yaay lañ ko seddon xamoko tay yalla téré bu fi joggé won man mi mako julé wala nga xamné néwuma fa kenn gënuma ko jégé mais dama wax né commission bobu da nga gis yow kay ñu gis né par hasard yow kat tidian nga kay ñu né par hasard kat yow mourid nga mais duñ leen ni diw do gis ku fa ne ci commission ba ne man Serigne Moustapha moma yebal wala ku ne man Serigne Mbaye wala Serigne Moustapha ci Moussar Chidid moma yebal wala donc ce qui est important moy meun nañu kërri dina yoy meun nañu concerter meun nañu sa fi nga bok la xam dé damay jog dem damay jog dem man dé do ma interpeller ci diiné parce que jango diiné xamoo diiné ñu ngi lay déglu docteur ah non man ma jang juroom ben fukki at ak juroom diine mag la fouf tok di wax sama diine nga nan ma lolu amul foko tek ñu ngi lay deglu man sa ngeewal gi mëna ko wéddi bëgg na ëlëk parce que je connais bien l'histoire docteur way may ma ñu continue tout à l'heure imam dafa wax wa dañu jaxaso mais da nga laal sama yëf Khadim Khadim jangé nga def ma ko da publicité xam nga ne xam na la Khadim man ñu may ko mu yeggali bay bu laalé bi tek dama ne tek bañ dama ne man bay bu laalé bi tek bañ na wala bal ci man Khadim nañ ko may mu yeggali mom xamanté nañu sama mag la moma yar
L'académie m'a donné un doctorat en autre cause. Docteur, la loi de mes autorités nationales. Je ne dois pas parler à quelqu'un qui n'est pas allé plus loin que je ne sais où. Docteur, docteur. Quand vous dites ça, c'est un débat, c'est pas un débat. Très bien, nous les déglouons. Qui traditionnel. Je suis d'accord. Docteur, nous les déglouons. Bon, maintenant, je veux dire, les règles, ce que Dieu dit, c'est 10 bêtes, 10. Parce que, la science, elle a fait que, mais, il y a une petite ligne, qui dure quelques secondes, l'œil humain ne peut pas le voir, mais il est là. Mais lolu mi ngi melni jigen ji nga xamne dañ ko jox jour jox heure pour dom ji genn heure ba jonne est-ce que dañu tuddu dom ji dem déclarer ko mu am bulletin de naissance. Kon docteur lolu lan lay firné que science dama ni soxna ci bu juré dom ji bu juddo man na am tour mais ki juddogul man na gulo am tour wèr wi nga xamne beut manu ko gis ak lire bi nga xamné beut mënugo ko gis ño bokk até kok ci glendem la né lire bi ci glendem la nek yalla wax nako gulu martin salat ñetti lendem mang ci bu mujj ba wér ni ci ak lendem instrument yi mën nañ ko gis xam nga lire bi na ci biram beutu neen mënugo ko gis mais échographie bi daf koy gis kon science mënuñ ko bolé est ce légui dañuy wax lire bi comme échographie bi mën nako capté ñorna du xawma lan amna 9 mois et 10 jours. Docteur, il faut que permettre Tamit nous les relance pour téléspectateurs yi di sétane mëna comprendre un peu lan lañuy wax. Alors pour ñu gëna léral da nga bëgg wax ni que en fait science mënul dugg ci saintum wër. Dama né science mën na nek un conseiller utile. Très bien. Le conseil par définition on peut le prendre, on peut ne pas le prendre. Il ne s'impose pas à vous. Lolu moy le conseil. Nous devons tenir compte. Dama lay wax legui ben exemple rek mu jall Arabie Saoudite gogou dafa am ko xamne gannaaw bu mu genné adina jabaram dafa eumb xeyna ci bir yedda ja wala ci la jitu yedda ja legui mu am dom ji jabar ji ñew pour dom ji don fekk am bayina ay jabar frère yi waaji ñew ne koku du sen baye juruko. Ñu ne kon nañ def sesso ADN ñu dem tribunal moko wara ordonné ñu ñëw né tribunal na nga ordonné sesso ki ADN mais tribunal bi daf ko né ADN borom rek mo am droit contester domam gënal na jëkkeer ji contester wul domam kuy don du dégager kenen ko wara don ni mom wax ji jeex tak. C'est-à-dire que pourtant lolu science la parce que mujj gi dem nañu sax bañu def ADN bi ñu gis né waji dé juruko mais téréwul daf ko donne parce que lolu science ñëw na fi mais sharia dafa am fenen fu waxé né seul le père peut contester sa descendance. Très bien. Te jabar ku mujjul rek descendant nga ñu door lolu nak ma dama né até wér wi ci science mën nañ ci tenir compte. Mais mënuñu ci sukkandiko. Très bien. Alors pour l'économie du temps parce que du wèr bi rek lañuy waxtané dañ waxtané aussi ci gaspillage bi ñi gis ci fête yi hein amana tabaski korité ak yenen mais damay ñëw ak yow parce que nga bëgg intervenir par rapport à cette date pourquoi ne pas trouver un consensus waaw fekk ci Père Amel Khalifa Niass c'est-à-dire dafa wax lu am solo c'est très important Sénégal dañ ko ra baye xel moy sank exemple bi mu joxé ci Makatal Mukarram imam ba fa nek. Ban imam la lan lay représenter ak maka moy lan ci ouma bi quoi c'est lolu dafa am solo de sénégalais dañ ko wara xam comprendre ko au fait c'est très très important
lolou dafa am solo parce que liñu gëna tarel bokku na ci baña top ki nga xamanteni mom moy moy imam bi imam bu mag bi imam bu mag moy sayyidna mohammed te sayyidna mohammed ma nga makatal mu karam ta makka fofu moy capitalu diine kep kuy julit nek ci aduna bi makka moy sa capital legui nak wax bi yep mom moy am père amé xafagna leral na makka arafat samedi la lendemé arafat moy tabaski léna ku amul xaru tabaski wala amolo tabaski samedi dimanche am nga droit tabaski lundi mardi ñu né 3 4 jours la ok mais bisu tabaski muy sénégalo di end ak ku mënti doon fu maka défé arafat samedi dimanche moy tabaski ku wax lénen wala nga nek ci lénen ya nek ci la neex rek way bisu tabaski mi dooré ci dimanche imam d'accord la yoré même ñu rek même sa xol kout manam bisu tabaski mi ngi doore ci dimanche rew julit yu defal lolu de te am nañ ay focal yu fa nek da nga yole ma dem bul gawon wa manam ku doore manam mané kuy doore bisu tabaski mi ngi door ci dimanche parce que lendemain arafat moy tabaski lolu mom je pense que lolu dafa lé ta maka war nañ ci xol bu baax bay ko xel bu baax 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 ba légui serigne ci lolu vite fait rek tarikh yi ñaan mo diviser sénégal man geumuma lolu geumuma ko parce que man geum na ni sax tarikh yi mo bolé sénégal et puis mo téy sénégal mais problème bi moy fo dem fekk fa keumali kuñ li olof nan keur go dem fekk fam demba keur go dem fekk fa demba fo dem amna ñu bax amna ñu yak amna ñu ko utiliser ci benen sens amna ñu xam seen profil lañ koy ñoddi fo dem amna lool wa fo dem amna lool mais li wër bu wër mom moy tarikha yi deugantan buñu topone li Serigne Touba diglé Alhadj Malick diglé ko Bagnas diglé ko l'imam Lay mag ñi diglé ko kon réro du am ndax ñom ñep sunu yalla sunu Mohamed sallalahu alayhi wasallam lañuy top té lool moy deug moy diiné wa mais xam nga lool la wax ci sama wax dama né bu fekkone tarikha yi dañ leen di jël ci sen essence mais xam nga adina lo gis da fay am essence bi ak doxaline bi tay bu nexé ak bu nakare yépp sénégal da nga daan dégg ñuy wax naan mouride yi korité nañ wala tabaski nañ tel jour tidiane yi korité nañ tabaski nañ tel jour touba warina tel jour touba warina tel jour mais loolu sank grand problème donc problème bi aussi il faut ñu poser ko lucidement non professeur xam nañ né gëm nañ ni tay ñi fi fondé tarikha yi suñu mam yi jaru ñu leen di lim